أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان إبليس الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم mbokki julli di mbokki taalibe yi gannaaw bon santaate sunu borom subhanahu wa taala ñoo ngi julli ci jaam ba di sang ci ñëpp yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi lool te gën a wér di ko ñaanal mbooleem xalif généraux yi mbooleem ñi muy lif barke Serigne Saliou ak képp ku sol sa daal jëmale ko ci diine noonee ñoo ngi leen di fàttali yéen a ngi ànd ak seen xarit seen mbokki taalibe seen soppi cun bëgg Bamba tey nag ñoo ngi fii Ndindy boo gisee lii xam ni ñoo ngi Ndindy mu Serigne Abdoul Karim Mbacké Ndindy mu Cheikh Mouhamadoul Fadal waaye nag wax fa dëgg yàlla ku ni Ndindy sa xel dana dem ci Cheikh Mouhamadoul Fadal doomi Serigne Touba waaye ku ni Ndindy sa xel dana dem ci Cheikh Abdoul Karim Mbacké Fadilu dañu ñëw ngir waxtaan ak mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo fi ne waxtaan ak Cheikh Abdoul Karim waxtaan ak ci fonk gi mu fonk kilifa waxtaan ak ci Cheikh Abdoul Karim ak alxuraan waxtaan ak ci ay jikko Cheikh Abdoul Karim Cheikh ay ci ñu ànd dem jëli kilifa yi yaakaar naa nag ñu ngi fii ci Ndindy ci 4e jour safar muy ñeenteelu fan ci weeru safar boo nee Ndindy nag wax fa dëgg yàlla xel yi day mën na dem ci sëñ Fallou ngir moo ko sancoon ci ndigal la sëñ Touba ni ko Cheikh Abdoul Karim Mbacké waxee waaye boo nee Ndindy xel day dem dëgg-dëgg ci góor yàlla gii nga xam ne mooy Cheikh Abdoul Karim Mbacké Fadilu nga xam ne adduna yëpp dañ fiy daje seen aajo di fajo tey nag ñu toog ak suñu jëwriñ Baye Gora ñu ngi lay ziar. waaw yàlla nañu yàlla boole yool bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ci ñeenteelu fan bi di ñaan sëñ Touba defal na gudd fan ak wér yàggal fi sëñ Mountakha yàggal fi xalifa Baye Fall yi yàggal fi sëñ Abo yàggal fi Cheikh Abdou Karim ak njabootu sëñ Touba yëpp waaw ñu ngi leen di nuyu di leen ziar waaw da xam na nag ñëw ngeen fii tey ci Ndindy gi nga xam ne sëñ Fallou moo ko sañcoon 1913 sëñ Abdou Karim ñëw fii 1997 fas yéene fee liggéey këram gii ñu ànd ak juróom-ñeenti nit ñu tàmbali liggéey bi ba 2013 la ko sëñ Abdou Karim sanc muy téeméeri at diggante bi ko sëñ Fallou sancee ak bi fi sëñ Abdou Karim di dellu si ci téeméeri at lay tombeel waaw kon ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen xamal ne ak si ngeen yéen a ngi Ndindy. léegi tey bu nee Ndindy xel yi mën na dem ci sëñ Abdou Karim léegi ñun ndaw ñi nga xam ne dañoo yittewoo sëñ Abdou Karim kan mooy sëñ Abdou Karim bu ñu ko bëggee xam. waaw sëñ Abdou Karim de dafa taxawal ndaw yi ndax dafa woote makaarimal axlaax te da ngay jikko 1993 keroog bi mu ko taxawalee ba mu génnee def ni sëñ Fallou ngi leen di nuyu sëñ Fallou ngi leen di siyaar ñàkk jàmm ngi tàggoo ni lii nag du moom moo ko sos fekk na ñu sos ko muy makaarimal axlaax suñu borom yónni woon ko Seydina Mohamed maamam ñëw ñaan ko moom mu war a taxaw nag bay ci waaram ni nag du ni dina ko àggale waaye dina ànd ak moom lu sore waaw ci loolu nag la ñu ne keroog bi mu taxawee it mu woote ni ndaw ñi maa ngi leen di woo bawuma kenn ndax am na ku ñuy wax Cheikh Papa Ndiaye bi mu ko seexalee mu tombeek gàmmu mu féetale woon ko gàmmu dañoo ñëw ci baas ba Sadibou Touré di waxtaan ba si ak mën ko Sadibou mën ko Mbacké mën ko indi rajo bi jox ko rajo bi mu ni mag ñi de dafa am lu ma bëggoon a laaj ndax damaa dégg ñuy bonal xale yi te man Abdou Karim ma ni fii am ñun ko xanaa def bu paree nu muy mel ñu ni bees mu ne lu tax def leen ko ndaw ñi daal di leen fa bàyyi ni yéen ndaw ñi nag yëkkati naa sama loxo Abdou Karim man maay seen avocat pare leen bettuma leen la ci teg kon ñun ndaw ñi nañu xam ni dañoo am avocat bu mat avocat ngir ni sëñ Fallou jubbante woon bàyyi na fi doomam ju baax ju tedd jii di Cheikh ne defar ndaw ñi waaw ndax ba muy jóg mënoon naa ànd ak i mag waaye ay ndaw la àndal ay ndaw a ko wër ay ndaw la àndal di liggéey ba liggéey bi agsi fii mu agsi tey kon képp kuy ndaw te bëgg dara war ngaa mën a ñëw jàpp ci liggéey bi waaw ndax makaarimal axlaax mooy tedd ngay jikko yi dañ ko yónni woon Seydina Mohamed kon ñun ndaw ñi kenn waruñu ci ëppale waaw kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant te waaw maam xaas waaw loolu day wér na kay ndax li tax mu gën a wér sax mooy sëñ Abdou Karim mooy ñaareelu taaw sëñ Fallou moom sëñ Fallou mi ngi taawloo Abdou Karim fii ngeen génne nii fi la ko dëkkaloon muy Abdou Karim mu njëkk ma ñuy dem jamono fu sëñ Fallou teg tànkam mu teg fa tànkam da nga daan romb ci biir kër gi
buntu kër gi fekk ko mu toog nga dugg fekk sëñ Fallou ci biir nga ni sëñ Fallou day ñaari jëmm te muy jenn jëmm ñu dem ba jamono sëñ Fallou woolu ko ba mu ñëw mën ko xajoowu maag yow ci kaw suuf ndax dafa am lu ma sëñ Touba digal ma war ko def te yow sëñ Touba digalagu la dara kon da ngay jiitu ma liggéeyal sëñ Touba bu ëllëgee lu ma fay ñu séddoo gannaaw ba loola amee nag sëñ Abdou Karim jiitu moom mu gane si àddina sëñ Fallou ni ko nag yóbbu kee ba muy dem yóbbu na juróom waaye indaale nga fukk ndax dama am ci yow yaakaar joojoo tax nag mu jël ko dénk ko maam xaas lu nekk ci sëñ Abdou Karim maam xaas a ko ci def moo ko yar moo ko jàngal ci moom la gimmikoo dem nañ jamono ba mu xamal ne ni kat am na bés mu toog maam xaas sëñ Fallou gane si ko muy waxtaan ak moom nee na mi ngi tëdd nii ci tànku maam xaas sëñ Fallou ngi toog ci kaw lal bi maam xaas toogoon maam xaas àgg suuf ci suuf nee na ñuy waxtaan di waxtaan ba si yàgg maam xaas ni ko waaw kii moom sëñ Fallou ni ko waaw kii moom dalagu la nee na mu ni ci xelam waxtaan waa ngi bëgg a soppiku de boolewuñ ma ci woon waaye ñu ngi ma ciy bëgg a boole moom sëñ Abdou Karim maam xaas ni ko nag ndigal laa ci doon xaar mun ko na dal te damaa bëgg mu mën jàng lool mën bind lool waaw loolu nag sunu borom defal na ko waaw kon daal na ngeen xam ne lépp lu nekk ci Cheikh Abdou Karim maam xaas la Cheikh Abdou Karim mooy borom alxuraan ndax bindal na sëñ Abdou Lahat kaamil keroog ba mu koy bindal kaamil bi it sëñ Abdou Lahat da koo wóolu ba mu ñëw mën ko nu kaamil bi mel noonu la say mbir di mel Abdou Karim mën ko Mbàkke mën ko demal bind nu mu mel rek noonu la say mbir di mel nee na ba mu nee bëreet génn dem bind ñaari xalima ñëw won benn bi maam sëñ Fall sëñ Abdou Lahat mun ko akasa mu wéyale booba keroog ba mu àggalee ba agsi ba jox ko maam xaas ba jox ko sëñ Abdou Lahat dafa dugg ci biir génn xaalis bu bari ñu da koy neexale sëñ mi xamal ko ni ko kat lii mënuma koo jël ngir yaa ma moom yaa ma sant ma liggéey dama la doon liggéeyal sa xol sedd na ñaanal ma waaw kon foofu la sëñ Abdou Karim nekk ak alxuraan kii nag moo la ci mën a wax lu am lu mel ni midi kii di sëñ Adama Mbacke moo ko sëñ Abdou Karim ñoo bokkoon benn daara waaw moom mii li ko indi fii ci sunu jotaay bii du saayir ndax dangaa toll ci alxuraan te kii di borom alxuraan kii toog nii jëmm ji toog nii mooy borom alxuraan waaw kon ñu ngi leen di siyaar bu baax di la jox wàcce kàddu yi di la jox nga nuyoo ak moom loo ko bëgg a laaj ci diggante sëñ Abdou Karim ak alxuraan moom mii moom gën a xam ndax moom ñoo nekkoon ca daara ja jërëjëf nekkoon ak sëñ Abdou Karim papa dañ lay nuyu la bàyyi nga saafonteeg mbokki taalibe yi. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi salim ma ngi nuyu bokk yëpp di leen siyaare di leen jéggalu te di leen jéggal di leen xamal ne kii nii ngeen may laaj nii jagleeg sama borom laa amee du la doomu aadama mën a wax ne la lii la jagleeg sama borom la ñoom moom alxuraan ba mu fa dikkee la sëñ Maxtaar Xadi bàyyi bind moo sëñ Cheikh Bint ñoo yar xale waaye gune yi di leen bind bu set dañoo waxoon ne dañuy dem tool day liggéeyi sëñ bi ne leen man bayloo ma leen demloo ma leen tool ñu ne ko ñun nag mënuñ laa ñàkk a liggéeyal mu ne leen kon xale waaye gune yaa ngi noonu ñu ko bind waaye mbind rek ni kaamil ci loxo mosuma gis follat bu mu follat te ni fabut ko lu mu bind rek boo ko gisee sa xel bi lekk ko lay daj ci daara ji ba ni mu fi bàyyi ko mosuma ko gis mosuma di gisit muy def loo xam ne lii lu doomu aadama man la man xaw ma ko woon man loo xam ne lii man mën naa ko man de mënuma ko xaw ma keneen de waaye man mënuma ko li ma doon gis mu di ko def man mënuma ko man Cheikh Abdou Karim waaw te boobu mi ngi ci daara te fa la ma fekk waaw ba ma fay fekk man booba daanaka mokkal laa booba maa ngi gëntali ak bind waaw ndax damay jàng man ba tari ñu door maa jox xale ma bind mënuma woon a bind moo tax saa nekk naa fa bu bàyyee ko fa bu ma bindee sa xel mi du ma rek lay sa xel mi day waaye buñ bokkee jàng rek nga xam buñ bokkee jàng rek nga nangu léegi tey ñëpp seedeel sëñ Abdou Karim ay jikko yu rafet jikko yu rafet yooyu moom lu la ci nit wax rek wàcce na ca lu ko
loolu ci nit wax rek wëcc na ca lu ko ëpp waaw man naa di Mbàkke li ma xam ci sëñ Abdou Karim du lu ma mën a wax. ñu ni booy toog ci wetam sax boo xawee mel na ku bëgg a xooxu jàmbur day. moo fa su la moom la nangu kenn wax ci jàmbur dara moom kay may yàlla la xam naa ne keroog ba ma njëkkee jaar fii ma seen Baye Fall yi mool fii ma ne leen fii ku moom pàkk bi ñu ne ma sëñ Abdou Karim ma ne lii di jomb ko lii jomb ko ndax na ma gisoon mu nekkoon ak sëñ Jiili ca daara ja dafa meloon ne ay Baye Fallam la da daa demal boppam ci xàll bi di lu këti ni gune taal bi di jàpp ay cookteer di dëkk di ko saab di jox sëñ Jiili magam lu ku ko gën a bëgg kilifa ak ku ko gën a fonk gisuma ko fenn mas naa gis si Muxtaar Xadi yónni ko Koungheul ci bisu korité saa su Ilimaan Kamara laa bu jox ko laa bu war ko keroog ba dem na ba mu départ Koungheul ci wenn waxtu julli bi la daw diggante bi juróom fukki kilomètre juróom war naa mat juróom benn fukki kilomètre ndax Daar Salaam Koungheul ak Sil juróom fukki kilomètre ak ñeent la te Sil foofu fukki kilomètre ak juróom benn la Sil Daar Salaam fukki kilomètre ak juróom benn la te ba mu départ Koungheul nit ñaa ngi dem ci julleekaay ba mu àgg si Kura fekk nit ñaa ngi taxaw ci julleekaay bi suñ den ne kaay xajal leen ko ndax mu jullil ñu mu taxaw jullil ñu ba gaay may ko yoon wi rek mu dolli ba mu dikk Daaru Salaam fa ñoo fekk ñu ngi taxaw ci julleekaay bi ñun ñuy jàng maaye bi fa ñu fekk ñu agsi di taxaw mu agsi rob ñu dugg ci kër gi ci wenn waxtu julli loo xam war naa mat juróom benn fukki kilomètre bi mu taxawee ne mbaxana mi nii dafa mel ni yaari jubb la def ndax pënd bi def nii ci jub mbaxana mi dafa mel ni yaari jubb man sëñ bi mënuma ko waate ndax dama koo bëgg nit ki ko boo koy laaj ku ko bëgg ku mu bëgg du la ci mën a wax dëgg lam lay wax ci moom la nekk ci waaw mbëggal gi daf koy romb waaw waaye man sëñ bi yàlla nañu ko yàlla fayal rek yàlla na ko fi yàlla yàggal te yokk manam gi ak xamam gi ak fanam gi ak wéram moom rek laa mas a gis mu bind ab kaamil jox ko sëñ Abdoulaye Hadiye kaamil ba bi ñu ko bindee fay nañ ko ci million mu bañ jox ko sëñ Abdoulaye Hadiye mi ngi ko bindee kër soxna May maa ko ñuy wax Mbay Daw ñu ànd bàyyi ko Daaru Salaam di ko fekk ko ba mu ngi bind sëñ bi daal yàlla na fi yàgg te képp ku ko yaakaar rek maa ngi ñaan Serigne Touba fa nga jógee rek sama baram bi fajal la saaja bi foofu waaw. Serigne Touba kii Serigne Abdou Karim ak ay magam ñi nga xam ni ñoom la bokkal Serigne Fall. waaw mooy dafa leen a fonk rek fonk kilifteef la def ndax sama baay mi ngi wax ni da daan dem di jàng ba waxtu ji wàcc jot mu dem rëbbali sëñ Jiili te sëñ Jiili doomu baayam la magam la topp ci ginnaawam mel ni Baay Faalam kon kooku fonk kilifa boo koy wër boo ñëwee ci sëñ Abdou Karim fa nga yem waaw ndax sëñ Sidi ñëw na fii siyaar si ko waaye keroog boo gisee ni mu àndeek sëñ Sidi nga xam ne kii fonk kilifaa ngi nii wàcce na jëmmam ba sëñ Sidi sot ko te xam nga sëñ Sidi ak melo bi ak jëmm ji mu mën a wàcce jëmmam ba sëñ Sidi sut ko mu jàpp ci loxoom ndànk di ko womat ba ca biir saal ba mu toog la ko mu toog ak keneen ñe magam yi fi jaar yëpp moom daal fonk kilifa daal boo koy wër boo ñëwee ci moom daal di xam ni moom mooy borom lépp waaw. waaw loolu allié la loolu dañoo nekk fii ci Ndindi mu wàcceel na lu mat 4 millions matériel ci digg kër gi ci bés ba mu ko wàccee ca suba ga la ko Alaaji Baara sas liggéey mu ni baase leen lii ñu baase ko mu ne nañ leen dem xooli li ñu Alaaji Baara liggéey loo kër gi la waaye teewul daf ko fee ba dem utali bagage yeneen i bagage tabaxal ko Alaaji Baara këram tabax nañ ko ci juróom benn weer la kër ga mat biñ ko tàmbalee ba toll ci seene ba toll ci war a kule ci la toog nekk sëñ Touba Alaaji Baara nga xam ne kon kër gee ngay seen nële
moo ko liggéeyal sëñ Bas kër gi ci ginnaaw boo taxawee fii di nga gis mur bu weex bii ci ginnaaw foofu moo fa liggéeyal sëñ Bas sëñ Basiiru mu sëñ Fàllu kon moom xaarul lenn lu dul ndigal lay sàkk ci ay kilifaam. waaw tool ya ci lañ demoon def nañ fa ñetti fan ndax sëñ sëñ Cheikh Say dafa xëye bés ñëw ni ko damaa am tool yu ma lay sas te ñetti fan laa bëgg nga liggéey ko bi mu ko liggéeyalee tool yi ci ñetti fan la tombe la yem te tool yi nekk tool yu yaatoo keroog ba muy yeewee it li sëñ Cheikh Say wax dafa leer nañ dani dafa am jamonoy sëñ Abdou Lahat la liggéeyoon foofu ñu bay fa lu tolloog juróom fukki barigo mu jébal ko sëñ Abdou Lahat nee na xelam demaat ci liggéey fa mu tëdd guddi gént gis sëñ Touba sëñ Abdou Karim di ko xàllal mu ni kon kii di xàll moom mooy borom liggéey bi looloo waral mu yëkkati ko jox ko sëñ Abdou Karim mu liggéeyal ko tool yooyu waaw kon ñoo ngi wàcce suñuy kàddu foofu di leen ñaanal gudd fan ak wér waaw di wax ne daal suñu xel dal na suñu xol sedd na waaw lii ngeen ñëw nag doon ko def si nii mu ngi leen di ñaanal seen télé bi Talibé TV waaw suñu borom boole ko ci télé yi gën a kawe ci télé yi waaw ndax taalibe moom ku ni taalibe rek xam ne am na fu muy doxee waaw kon sant nañ ci bu baax jërë ngeen jëf. xam naa ci noonu rek dañ ci gërëm Cheikh Bamba Diop mu Touba ñàgg mi nga xam ne moom mooy opportunité bi ñu siyaar Sëñ Abdou Karim Mbacké Fadilou ñoo ngi siyaarit sunu sang bu baax boobu di soxna Momi Karim nga xam ne moom la ñu dëkkal fële ci Zang Mbaaw di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm di ko siyaar bu baax ci weeru safar bi ak ñoom Serigne Malick Café ak Seydina Ali ñoom Mame Thierno ak Pape moom Sëñ Abdou Karim Pape nga xam ni Sëñ Abdou Karim rek la bëgg ak ñoom Jawrin Moussa ak mënunoo lim jëwriñ yooyu yëpp nga xam ne ñoo ngee toog ci bërëbu café googu ñoo ngi leen di ñaanal Sëriñ Tuubaa defal leen jàmm barke Serigne Saliou Mbacké leen jox dig daje beneen yoon di ñaanal Cheikh Abdou Karim mu yàgg fi lool te gën a wér Cheikh Abdou Karim junni safar barke Sëriñ Tuubaa boobaa sax duñ doyal yàlla na fi sax barke Serigne Saliou suñu borom mën na ko yàlla na ko defal barke Cheikh Mamadou Fadal jërëjëf salaatu lazi fi kulli lisanin wa fi safar